di leen ziar bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci sunu chaîne YouTube dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi dooree ko ak benn jéye bu amati ci tali bi benn accident bu metti amee ca Palmeew nekk ci diggante Ngaye Mékhé ak Ndand mbir mi nag jur lu tolloog fukki nit yu ci ñàkk seen bakkan ak juróom-ñetti nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu ñuy wax rek ne benn minicar moo mbëkkante ak benn camion. minicar bi mu ngi jóge woon ci diwaanu Ndakaaru camion bi jóge ca diwaanu Saint-Louis ñu sukkandekoo ci kii di Matar Faye nekk directeur prévention routière yem ci bile accident sax di nettil rek ne camion bi moo bëggoon na doubler ca noonu rek la mbëkkante ak li nga xam ne mooy minicar bi ba jur jéye ju toll nii jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi tamit di El Malick Ndiaye jot na dem foofee nga xam ne fa la mbir mi xewee ba jàngat li fa am. déclaration de patrimoine maanaam wax sa alal nu mu toll loolee président Bassirou Diomaye Faye def na ko ñu mën ko jànge ci journal officiel journal boobe di génn samedi bu jot gannaaw ba mu ko jaaree ca conseil constitutionnel président de la république dëxëñ na ci lépp lu mu am maanaam ba ci bor yi nga xam ne sax moom la amee ak salaire am ni mu toll mu mel ni ki rek ko bëgg xam alalu président bi nu mu toll boo duggee ca plateforme googee di journal officiel da nga xam lu ni mel. élèves yi am raaya ci concours général bi doon am le 21 mars bi la ñu génn daañu leen sargal ndaje mi nag dina am suba ci talaata ji yemoo ak le 30 juillet 2024 ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. mu nekk nag xew boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar ndax ca la ñu war a sargale ñi nga xam ne ñoo dàq jàng ci réew Sénégal moomee ndaje nag kii di njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ko teewee. ba léegi ci njàng mi ak njàngale mi ak kii di Pape Kandji nekk directeur de l'enseignement moyen et secondaire di bànqaas bu nekk ci ministère de l'éducation nationale. muy xamle ne njàngum anglais daañu ko dugal ci enseignement primaire bi maanaam ci CM1 ak CM2 loole nag dina am ci année scolaire bi ñu jëm di 2024 2025 ba léegi bu ñu sukkandikoo ci monsieur Kandji mu ngi xamle ne loole dina tax ba xale yi teel a miin li nga xam ne mooy làkkum anglais ndax nekk na làkk woo xam ne li muy jëriñ nit ci àdduna bi bari na lool rawatina sax ñi nga xam ne dañuy wut liggéey. jeexale ko ak candidat APR ci élection yi ñu génn di Amadou Ba moom nag demoon na ziyaara ji xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké ba mu fa jugee dem na ci porte-parole bi tamit di Serigne Bass Abdou Khadre ñuy fàttali ne Serigne Bass Abdou Khadre moomee di porte-parole bi amaloon na ndaje ak taskatu xibaar yi ngir wax ci waajtaayu màggal gi ak ndox yi nga xam ne ñu ngi ay taataa ndox yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci diwaan yu bare ci Touba ak yan matuwaay la ci war a jël balaa li nga xam ne mooy bés bi di agsi mbokk yi di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ak ñun Zal TV di leen wax ngeen wéy di abonné di commenter waaye tamit di partager di leen jox rek dig daje suba incha allah di leen ñaanal kendalal jàmm.